أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلواته وتسليماته على أشرف خلقه سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم تناد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المستمعين الكرام من كل مكان، نحييكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu ngi dellusiwaat ci mbaaxu yàlla ak ndimbalam ci seen émission bi ngeen tàmm am ci waxtu wu jot ci bés bu nekk. di leen ci ndokkeel, di leen ci ziyaara, di leen ci gërëm, di leen ci sant mboolem fu waay mën a nekk di ko topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di leen di ndokkeel bu baax a baax. di ñaan yàlla mi nga xam ne moom rekk moo am ndimbal, lépp luñ nekk yàlla nañ ci ànd ak ndimbalal yàlla. moom mi nga xam ne moom rekk moo am tawféex, lépp luñ nekk yàlla nañ ci am tawféex yàlla. moom mi nga xam ne moom rekk mooy maye taysiir, lépp luñ nekk yàlla nañu ci yàlla defal taysiir. moom mi nga xam ne moom rekk moo yor sutura, lépp luñ nekk yàlla nañ ci yàlla defal sitran jamilan wa aafiyatan tamma. yàlla am na ko, man na ko, yàlla ñu ko yàlla boole defal ñun ñëpp. defal ñu ko ci suñuy yaram, defal ñu ko ci suñuy liggéey, defal ñu ko ci suñuy dëkkuwaay, defal ñu ko ci suñuy njaboot, waaye defal ñu ko ci suñ dund yëpp rek. yàlla am na ko, man na ko, yàlla ñu ko yàlla defal. di dellusi rek ci kàttanal yàlla ak mbaaxam ci jotaay bii di jotaayu koor. ngeen tàmm koo am bés bu jot ci waxtu wi. démb ñu ngi doon waxtaanee, yaa ngi dégg yawmal qiyaam ak la ca aju. ñu jeexale woon mooy ahwaalu naasi fil mahsar, maanaam ëllëg yawmal qiyaam buñ demee ba dekki bañ war ñoo pang nga jëmale ñu ci borom bi subhanahu wa taala. nit ñi nag dañuy uute, ndax kenn ku nekk ak sa gëm yàlla na mu tolloon, kenn ku nekk ak sa jëf na mu tolloon. mën naa am jëf yu baax yee moo lëng, wala nga sàggan ba jëf yi bon yow lëng, wala nga nekkee woon loo xam ne nii yàlla gërëmu ko woon ci ay jëf yoo xam ne daf lay bijjil ëllëg yawmal qiyaam nga am fa taxawaay boo xam ne du yomb. wala yàlla baaxee la nga bokk ci jaam yàlla yi nga xam ne ragal nañ seen borom subhanahu wa taala. bu boobaa itam fitna jaag coono ya fay nit ñi di daj, yàlla dana la ca musal. moo tax waxoon naa la ne la yéeféer moom ëllëg yawmal qiyaam bu dekkee dafay nekk fi zullin wa yaa ngi dégg de wa hawaan wa hasratin. képp koo xam ne ab yéeféer la woon bu dekkee ëllëg yawmal qiyaam dafay taxaw ci keroog toroxtaange, taxaw ci keroog njàqare, waaye taxaw ci keroog perte. yàlla nañ ci yàlla boole musal. waaye seen jëf yi doon jëf yëpp nga xam ne doon nañ ko jëf ñu perte ko, duñ ca am dara lu leen di fay, ndax jëfuñu woon dara ci kaw gëm yàlla, jëfuñu woon dara ci kaw ni ko lislaam jàngale. su boobaa mënuñoo
fayeeku foofa mënuñu faa gis dara ndax lépp dañ koy perte wa qaddimnaahum ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habbaa'an mansuura. su ko defee nag kenn ku nekk ci ñoom di xas moroomam naan ko lii lépp yaa ma ko yóbbee, yow laa toppoon, yow yaa ne ma woon lii mooy dëgg, yaa ne ma woon ñun ñoo nekk ci dëgg. kenn ku nekk di ko sippee sa morom. bu ko defee mu ne ko toppal fële, yow yaa nekkoon ci lu la neex rek, yàlla man daal maa ngi seede tey ne kii li muy wax lépp man taqewuma ci laalewuma ci sama yoon nekku ci. bu keroogee nag werante dana bëri, weerante dana bëri, xasante dana bëri. moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala wax feneen ci biir alquran, ñépp ñoo xam ne àndoon nañ yàlla taxut, lañ àndee woon nekkul lu yàlla gërëm, boo léegi yowmal qiyaam danañu xasante ca kanam yàlla. al aqilaahu yawma izin baaduhum li baadin aduwwun illa al muttaqun. ñi àndoon ci ragal yàlla, àndoon ngir yàlla, àndoon ngir bëggante te yàlla rek tax, ànd ci ni ko lislaam jàngalee, ñooñu rek ñooy mucc ci xasante ëllëg yowmal qiyaam. waaye ñoo fi mën a gis ñu ànd ak lu leen mën a boole te yàlla taxut, lislaam taxut, waaye ànd di xeex lislaam, ànd weddi yàlla, ànd di noonoo ak ay jullit, yooyu yëpp boo lëggee yowmal qiyaam bu ngeen demee ba seen bët tegi ci dëgg, kenn ku nekk dana joxañ moroomam ne ko lu ma nekk yow. moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon wax naan kenn ku nekk ci yéen na xool ku muy ànd ak. gis nga woykat bi sax woy na ko ne al mar'u ala diini qalilihi in saalihun fa saalih wa in bahim. mu ne nit daal dee ko natt rek ci diine ka muy ànd ak, mooy jikkooy ka muy ànd ak, melokaanu ka muy ànd ak, nit ka muy ànd ak, natt ko ci moom rek. ndax inna tabaata sharraqa man tataba. jikko dafay sàcc ki ngay ànd ak. su fekkee da ngaa bëgg a baax te xooloo ku baax nga ànd ak moom, sa mbaax ga du mën a sotti. su fekkee da ngaa bëgg a jub te seetoo ku jub nga ànd ak moom, sa njub ga du mën a sotti. su fekkee da ngaa bëgg a ragal yàlla te seetoo ñi ragal yàlla nga ànd ak ñoom, sa ragal yàlla ga du mën a sotti. su fekkee da ngaa nangoo liggéey te seetoo ña nangoo liggéey nga ànd ak ñoom, du mën a sotti. su fekkee ab élève nga bëgg jàng, bëgg réussir te seetuloo élèves yi mel ni yow ci compétence boobu, nga xam ne ñoom tam jàng rek la ñu bëgg, réussir rek la ñu bëgg, nga def leen ay àndandoo. waaye fekk élève boo xam ne nelaw rek ak taxawaalu lay liggéey nga bëgg koo def àndandoo, sa bëgg njàng ma du sotti, da ngay mujj échec rek. moo tax nit ku nekk kamay ànd ak rek lañ koy natt. su baaxee xamal ne ku baax la, waaye bu doyee waar rek xamal ne ku doy waar la. moo tax àndandoo lu am solo la. adduna bii koo fi def àndandoo di toog ak moom, di ànd ak moom, ngeen di dem di dikk, di waxalante, di jëflante, na fekk mu doon ku gëm yàlla, na fekk mu doon ku ragal yàlla, na fekk mu doon ku rafet jikko, na fekk mu doon ku jub, doon ku baax. su ko defee rek àndandoo ga dana la jural njëriñ ci àdduna, dana la jural njëriñ ci àllaaxira. waaye koo jot ànd ak, koo jot toog ak, koo jot jëflanteeg, koo jot jaxasoo, sa diine du mën a mucc, sa jikko du mën a rafet. kon boo léegi yowmal qiyaam ñi àndoon ci lu doow dëgg danañu saxat, danañu xasante ci kanam borom bi subhanahu wa taala. yatabarra'a kullu waahidin min al axar, yaqulu al waahid minhum ya laytani kuntu turaban. bu keroogee bu ñu xasante ba weerante, kenn ku nekk na sa morom li ma dal yow da nga dégg ci ñoom borom bi ne am ku ne man daal ëllente woon ma nekk suuf te bañoon a nekk nit. kon nag bu fekkente ne loolu xam nga ko tey ci àdduna, dëgg-dëgg war nga cee mën a mucc, ndax loolu moo tax yàlla borom bi subhanahu wa taala di la ko xamal. kon kooku mooy première catégorie gi, mooy ñi gën a yées, nga xam ne gëmun yàlla, jaamuwun yàlla, saytaane rek la ñu toppoon. am na ci ñoom koo xam ne jullit la, ci nit ñi ni ñi dekkee àlla yawmal qiyaam jullit lañ woon, waaye dafa nekkoon jullit bu sàggan, daan xaw a toggoo ay bakkaar, ni ki yéex a julleeg, yaa ngi dégg de wax lu doowu dëgg ak léeg-léeg mu tas ak mbokk, léeg-léeg mu yàq ab diggante, léeg-léeg mu yàq deru nit, waaye terewu koo nekk jullit. ndax boo demee ci risaala daf lay wax ne def bàkkaar du la génn ci jullit ñi, ku def bàkkaar na dem tuubal ko yàlla, loolu rek mooy la ca war, waaye du la taxa bokk ci génn ci ñooñ xibla. dégg nga su boobaa nag
dañ leen di nattoo seen jëf yooya balaa an wa masaqa bi qadri zunubihim yàlla dana natt seen bàkkaar ya na mu toll yàlla nattu leen ko ci àllaaxira ci ay balaa ak ay coono yaa ngi dégg de ki nga xam ne dafa bañoon a joxe azaka yàlla dana ko nattu ci alalam jooja ëllëg yawmal qiyaama mu mujj nekk am mbugal muñ koy sotti ñi nga xam ne dañ doon rëy rëylu ñu dekkal leen ñu gën a tuuti ci nit ñi di dox di jaar seen kaw gën a tuuti suuf pepp atom kon nga xam ne kon rëy amul solo ngand lu amul solo waxoon naa la itam ne la ëllëg yawmal qiyaam dana am ku dekki te yàlla du wax ak moom wa hunaaka man laa yukallimuhu llahu wala yuzakkihi wala yanzuru ilayhi ëllëg yawmal qiyaam am na koo xam ne wala mbooloo moo xam ne bu ñu dekkee yàlla du wax ak ñoom du leen sellal te du xool jëme ci seen xar kanam ma waxoon na ca ne ka kaatimil ilmi ku yàlla jox xam-xam dalaa xameloo képp ku yàlla jox xam-xam pour nga xamle moo tax képp ku yàlla jox alal pour nga joxe moo tax képp ku yàlla jox doole pour nga dimbale moo tax képp ku yàlla jox nguur pour nga yërëme moo tax lu ne rek am na lu tax yàlla jox la ko waaye yàlla jox la xam-xam nga di ko nëbbu ban njariñ la am yàlla jox la alal doo ci dimbale kenn ban njariñ la am yàlla jox la nguur amuloo yërmande amul njariñ yàlla jox la doole koo jàpp dóor mu dee amul benn njariñ lu ci nekk bala ko yàlla joxe am na noo ko mën a jariñoo jariñ ci nit ñi waaye du pour xoñañal ci doomu aadama du pour toroxal ci doomu aadama ndax am na ci nit ñi ñoo xam ne lépp lu ñu am jàpp nañ ne dañ koo war a xeexee ak nit ñi ki yor nguur jàpp na ne ku saqat dalaa war a duma ki yor doole ku wax mu ne la maa la ëpp doole ki yor alal toog di seetaan ku mën a dimbale te dimbalewu ko ki xam gis ku bëgg a xam te nangoo koo xamal ëllëg yéen ñëpp ba ngeen daje ci yawmal qiyaam lii rek moom moo leen di dal ak yeneen yoo xam ne nii képp ku ko nekkee ci àdduna ëllëg yawmal qiyaam yàlla du xool jëme ci yow te yàlla bu xoolul jëme ci yow fan nga jëm fa ayna tasaabuun fan ngeen jëm bu boobaa ku yàlla xoolut nanguwul a xool jëm ci yow mooy ne yërmandeem dana la wan gannaaw jëm feneen yàlla ñu ci yàlla boole musal moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon wax ci beneen hadis ci wàllu woowu naan man katama ilman lajjamahu llahu yawma alqiyama bi lijamatin min annar képp ku yàlla jox xam-xam nga nëbbu ko bañ koo xamle ëllëg yawma alqiyama yàlla dana la laxaabee yaa ngi dégg de laxaab goo xam ne ci biir safara lay bàyyi ko xam-xam nag buñ ko xasee wax dafa yaatu ki xam diine ca la bokk na ko xamle yaa ngi dégg ki jàng métier ba mokkal ko bu gisee ku bëgg a jàng na ko jàngal ak métier mu mën a doon ak xam-xam bu mën a doon buy jariñe boo xam ne doomu aadama mën na koo xam tedd ci àddunaam jaamu ci boroomam yow mi ko xam lay sa responsabilité ca loola nga mën caa sant yàlla mu nekk ak jaamu mooy boo gisee ku ko bëgg nga xamal ko waaye nag buñ ne nag xamle nag du ne par force nga xamal nit ñi condition ba mooy nga gis ko ku bëgg nga xamal ko ndax nit loo mën a xam ci la ko laajut soxlawu ko waaw kenn waxul la nga jël rek li nga xam nag di ko basaarde ci mbedd mi ki ko soxla bëgg ko tam nekk ci yow jox ko loolaa tax ñuy wax waaye doo taxaw ci mbedd mi rek ku la romb nga ne ko xam naa nangam kaay ma xamal la ko déedéet loola taxut yàlla di wax de waaye yow mii xam nga nangam jullit ni yow bëgg na koo xam nga bañ ko koo xamal loola moo tax ñuy wax ak xam-xam ba lu mën a doon te nekk xam-xam buy jëriñ kon loolu baaxut bokk na ca la ma la waxoon itam mooy wal man naanu mooy koo xam ne dafay rambaaj mbokk yi rambaaj baaxut rambaaj yàlla ñu ci yàlla musal te mooy féewale ay nit jël waxi jaamur yëbbu ko ci keneen ne ko diw nangam ak nangam jim la wax su ko defee nga jëlaat kooka ay waxam indi ko ne ko diw nangam ak nangam jim la wax ñooña mënoon nañoo nekk lu ne nga xëy tàqale leen kenn gën ta bon ci kaw suuf koo xam ne dafay dox di yàq ay diggante comme ni nga xamee ne kenn ëppul yiw nit koo xam ne mi ngi ci kaw suuf di defar diggante bu yàqu kon safaan ba noonu rek lay toll gis nga bépp yiw buñ la wax ci jëf ka jëf la muy am ka def safaan ba loola rek lay am ci bàkkaar loola lay am ci musiba Sayyiduna Jibril alayhi salaam nga xam ne mooy sangu malaaka yi malaaka bu yàlla bind mooy sa kilifa nga xam ne yàlla jox na ko ay garaat nga xam ne malaaka yépp moom mooy seen kilifa
moom moo leen di jox service yi ñu di ko doxal waaye doy na ko teraanga moom jibril moomu rek buñ la waxoon na yónnant bu yàlla mës a yónni moom moo la indil sag risaala ñoom ñëpp kenn ku ci nekk moo doon ñëw na la yàlla nee na nga wax nangam ba ci yónnant bi alayhi salaatu wassalaam nga xam ne jibril dikkal na ko 124 000 fois yaa ngi dégg di ko indil alquran diiram ñaar fukki at ak ñett kon loolu rek doy na ko teraanga téere yi wàcc yépp ci loxoom la jaar mu indil ko yónnant yi waaye ba ko yàlla waxee li nekk ci islaahu zaatil bayni fekk diggante bu yàqu nga defar ko wax ba mu baax baay ak doom la wala ndey ak doom wala jëkkër ak jabar wala mag ak rak wala ay dëkkandoo wala ay mbokk wala demal ba mu bëri ñii de wax dëgg yàlla am seen diggante neexoon na waaye yëg naa ne fan yi neexut nga sol sa dàll di ca dox di ko wax ba mu sotti ba yàlla waxee jibril la ca nekk ci tiyaaba jibril ngéejoo woon na ko yàlla rey dindi malaakaam gi def ko benn nit ci kaw suuf mu fekk diggante bu yàqu mu dox ko mu jeex tam génn àdduna léegi nag loolu lépp di aw yiw nga man koo am nga ne déedéet man bëgguma aw yiw man kay diggante bu baax laay bañ a gis man daal maay sol mbubbam saytaane maay sol mbubbam naa féq sama jot sama téléphone samay vocal sama ligne lu ma mën a yor rek li ma pare di ko ci jëfandikoo rek mooy yàq ab diggante bu fi kenn àndee bu fi benn diggante neexee su ko defee yow balaa ngaa am lu la neex rek mooy nga fekk ñaar ñu doon ànd nga tàqale leen balaa ngaa am lu la neex rek mooy nga fekkoon diggante bu neex nga naqaral ko ci jaxase ban njëriñ la am di gaaruwaale ay nit estati yoo xam ne dara taxul nga di ko def pour gaaruwaale sa moroomu jullit ni yow yooyu yëpp dafa bokk ci ak nafiq dafa bokk ci ak saytaane dafa bokk ci ak rambaaj te yooyu yëpp nit ku baax du ko def nit ku sell du ko def nit da nga war a maandu ragal yàlla ci sa xol boo demee ba mënuloo jëflanteeg nit ki nga maandu ci moom jël saw làmmin feral ko ci moom mais Sénégal ku la mere rek waxal la lu bon ku la mere rek dëkkal la fu bon ku la mere ubbiw làmminam di la xas ku la mere lépp lum la xamal dana ko wax bu ko xamul mu jéemal mu inventé yooyu yëpp bu sottiwut fu mu nekk di la jéemal yooyu ban njariñ la am da ngay dund ba dee ci xol bu tàng dee ci xol bi métti dem ba ca kanam yàlla doo fa fekk benn tiyaaba ëllëg nga dem yowmal qiyaam torox kon yow mi may déglu ak foo mën a nekk solal daal lu defar del defar te bañ a yàq del yéwénal te bañ a bonal koo gis rek jàppal ne ku baax la bul bonal kenn bul ñaaw njortu ci kenn ndax rafet njortu ci jàll ak rafet njort ci jaamu yàlla féetewu ko waaye bëgg a ñaaw njort romb na fi léegi de xam naa nangam ak nangam lan nga xam xamuloo dara neen li nga njort rek nga wax man kay déggoon naa muy wax nangam ak nangam ku la wax nga déglu ko yàlla wax ci alquran ne wala tajassasu bu kenn gëstu sa moroom xoolal tey àdduna bi fi mu toll ci point boobu buy nit di wax téléphone nga di ko déglu buy nit di vocal nga di ko déglu buy nit di seetaan téléphone am nga di ko yëddu buy nit di waxtaan ci biir néegam nga di ko yëddu bu la rombee di dem nga yurndu ko foo toll yaa ngi lijjanti nit bëgg a xam lan lay def ak lan lay wax kan lay wax ak fan lay dugg yooyu yépp bokkul ci maandu bokkul ci ragal yàlla borom bi subhanahu wa taala ab jullit dafay ragal yàlla ab jullit dafay maandu ak lu sa diggante nit métti fexeel ba maandu ci sa diggante ak moom wala yajrimannakum sanaanu qawmin alla taadilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa lépp yàlla wax na ko waaye ñu féttéerlu rek ne ñun dañuy xasante dañuy bonalante dañuy dëkkalante fu bon kenn ku nekk di tuumaal sa morom kenn ku nekk di yàq sa deru morom mu dem a dem ba jamono toll foo xam ne dafa mel ni nit baax daf laa déranger yow nit ki bu baaxee lum lay wàññi mbaaxam nga jotewut ak sa mbaax dara kenn ku nekk sa mbaax la la yàlla di fay fexeel ba bu la kenn gën waaye rambaaj jaxase su ko defee nga daal di toxal ay wax te wax ya ngay toxal lu ci bëri ñaareel ci Sénégal ci wax yi rek lañ koy teg dégg naa foog naa nee nañ boo demee am nañu wax loolu lépp du wax ju taxaw kon nañu bàyyi tas diggante nañu bàyyi féewale ay nit loolu lépp ab jullit du ko def ab jullit dafay xool lu yàqu mu defar ko waaye warul fekk lu baax mu di ko yàq
te bëri na kër yoo xam ne tey wala koñ boo xam ne tey boo fa demee la ko tas wala la ko yàq ña ko dëkkee dongu la kenn nit rek mooy nekk ci seen biir di jëlee fii wax di yëbbu fee wax di jëlee ci yow di yëbbu bu jëlee foofa indi waatal la moo tax olof ne ki la indil moo lay yëbbu bëri na ku ñëw naan la diw nii diw naa la ngay wax rek lay xaar moom te mu yëbbu ko bu demee ne diw nii diw naa moo tax de ci ba xel ku la dàqa nettalil si naan la diw neene wala diw def na nii diw def na naa bay boo nga xam la nga koy wax ndax nam def ba indil la waxi kooka noonu lay def rek ba yëbbu la say wax kon jamono toll na foo xam ne ku la gën a noppi rek moo la gën a mucc boo noppee nag ñu ne da ngaa soxor Sénégal kenn mënta ab dab seen bànneex moo tax la borom xam-xam ba waxee ne irdaawu naasi gaayatu laa tudrak kenn gën ta perte ki nga xam ne mi ngi jéem lu ko nit ñi gërëmee ak lu nit ñi kontaanee ci moom ndax nee na loolu dayo la boo xam ne mënoo wax ba egg ca pour nit ñëpp gërëm la mu ne loolu mënut ne kon yow jéem a la gërëmloo yàlla jéem a gërëmloo sa bopp loolu rek mooy li am solo waaye Sénégal boo noppee ñu ne dafa soxor ngay wax ñu ne dafa bëri wax yaa ngi dégg nga am aajo ñu ne day taxawaalu nga téye sa bopp ñu ne dafa yëg boppam du dem fenn fan la nit ñi jëm su boobaa nag amuloo foo jëm lu du dellu ci yàlla fexeel li neex yàlla nga nekk ca ku la bëgg na la bëgg ku la bañ na dem ak mbañam xul muutu bi xëy si ko mu jeex waaye boo fi nekkee lépp lu bon rek nga sawar ca mel ni rek ay nit yu ànd daf lay déranger ëllëg yawmal qiyaam yaa ngi dégg da nga dekki yàlla wëlbati sa xar kanam doo ko xool du la xool te ëllëg yawmal qiyaam na ku fa dem te yàlla xoolu la bu boobaa da nga xam ne dëgg-dëgg vocal ba nga vocaloon ba jaxase ay nit jaru ko woon ligne ba nga duggoon ba jaxase ay nit jaru ko woon sañse ba rafet da nga koy gis ndeysaan da nga gis ko sañse ba rafet góor la jigéen la xaj na nag ci suñ mbokki jigéen yi la ëppee ndax loolu moom seen mbaax la ndax dañuy wax ne yonent yàlla aadama bi mu wàccee ñetti ëmb la indaale ñu ne ñetti ëmb ya benn bi soxor la def benn bi yaa ngi dégg de benn bi soxor la def benn bi xër la def benn bi jëw la def ñu ne bi nga xamee ne ëmb bi ñëwul première ëmb bi mu wàccee rek dafa fekk jigéen ñi ci aw xew bi mu leen fekkee ci aw xew yaa ngi dégg de ñu daal di ko tekki mu nekk sànqal wala mu nekk dugub wala mu nekk ceeb ñu daal di na kon xew ma neex na daal di ko togg bañ ko lekkee rek ñu daal di commencé okkante ayoo gis nga maquillage diw bi gis nga make-upam bi gis nga xefam yi gisoo tatouage bi moom da nangam ak nangam moom day lim sol dafa weng daamina bi nii la mel su ko defee garafaasam bi nangam ak nangam di jëwante ba waxtu wa jeex moo tax ñoom ñoo dàq jëw ci àdduna ñaar ñu ci toog di waxtaan rek néew na ñuy waxtaanee seen mbiri bopp problème mu jaamur rek la ñuy nettali wala seen problème mu dëkkandoo te yow boo demee yaa ko ëpp problème foofu denc sa kilo bu nga waxtaanee lii baru jaamur ñàkk xam sa bopp la képp koo xam ne nii yaa ngi ci loolu bay boo nga xam ne li nga nekk ëllëg yow man xiyaam boo dajeeg yàlla doon ko réccu dara jaru ko fi noonu ak nit jaru ko fi bëgg lu neex nit jaru ko fi bëgg lu neex nit ba tax nga yëppul ko waxi jaamur jaru ko noonu ak nit warul tax yow tam nga jël ay waxam dem di ko nettali amul benn njëriñ ëllëg yow mal xiyaam danga ko réccu ak koo mën a doon lu ko fi jar mu ne ñaareel ba xër la ba mu ñëwee rek ci kër buur la dugg ba mu duggee ñu togg ko lekk bañ ko lekkee ndeysaan gis nga moo tax buur bu xërut ci àdduna néew na ñaareel buñ jotee ci nguur rek dootuñ ko bëgg a baax mu ne ñetteel ba nag ci jàkka ja la wàcc ba mu wàccee ci jàkka ja fekk fa borom xam-xam yi ñu séddoo bañ ko séddoo nag moo tax néew na ku yàlla xamal ba pare te soxorut tawfiix dëgg nga yam ñaareel foo leen fekk ci seen biir ak dañuy soxorante ñi ñuy wooye boroomi xam-xam na doon imam na doon borom xam-xam na doon ab ustaas ñoom ñi nga xam ne ñooy wax ci diine di jàngale diine néew na ci seen biir te soxorante wuñ ndax li ko waral mooy da ngay jàng kee jàng boo ñëwee nga bëgg yow du feeñ ci sa kanam nga di ko jéem a nëbbaka lu mu wax nga sànni ca baat ak nangam ak nangam te yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen jàng yéen a bokk li ngeen di wax diine benn rek la alxuraan benn la hadis yonent bi moo ko wax keneen waxu ko su ko defee nag mën nañ caa ëppalante ana boobaa lu ca jar soxor yooyu yëpp yaa ngi dégg mi ngi ci société bi te amul benn solo képp koo xam ne yaa ngi ci loolu ëllëg yawmal qiyaam doo dajeeg yàlla ba yàlla xool la wala nga xool ko kon yow mi rambaac bàyyil xel sa bopp bu la ko ak jot may bu la ko ak crédit may
bu la ko ab connexion may, bu la ko dara may. sañ sa ba rafet na maa ngi dem kër diw wala maa ngi dem koñ sàngam, dugg ci oto wala nga yéeg ci sa voiture wala nga jël sa jakarta, yaa xam ci loo dugg dem ba egg, amul loo fa nekkee lu dul yendoo jëw, yendoo jaxase ba ngoon jot nga ñibbiwaat, yaa yendoo lu xaram. kon yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel, te dañoo dem ba jamono imposé ñu ko, imposé goo xam ne nit ki da koy def ba pare jàpp na deful dara, yendoo jaxase, yendoo rambaaj, yendoo jëw, jàpp na yow defoo dara, te fekk wépp yiw woo xëyoon def wala nga gont ko def perte nga ko. kon loolu nga bàyyi ci xel bu baax a baax. wal musbilu isaaruhu, waxoon naa la ak képp koo xam ne nii dafay sa mbërtal tubayam, mooy di ruggi sa tubay. da ngay gis léegi xale bu góor boo xam ne dafay sol tubayam def ca ceinture ba pare te du korosé ceinture ga di lang, mu boole ko jël loxoom téye ci suuf. lu ko fi jar? tubay dañ koy takk, tubay da nga koy takk ba mu dëgër, waaye lépp ngandulu rek ak lan, man daal guerrier la, ak itam di roy ñoo xam ne bokk ak ñoom diine, di roy ñoo xam ne bokk ak ñoom culture. jël sa bët bi waroon koo teg fii nga dëkk feek ñu baax ñoo mën a roy, nga jël Sénégal dem ba bitim réew di roy ñoo xam ne nii julli wuñ, sangu wuñ, wóoruñ. yow nga ne jullit nga, doo roy ab jullit, waaye ku nekkul jullit ngay roy, di roy ñoo xam ne nii ban juddoo ba bañuy dee mën nañoo ñàkk dugg ci lislaam, xamuñ lu baax, waxuñu ko, jëfuñu ko, ba pare yow nga bëgg di leen roy. su boobaa da ngaa xamul sa bopp, xamuloo, yaa ngi dégg na yow yaay kan. waaye ku juddu ci lislaam nekk doomi jullit, war ngaa góorgóorlu ba doon ab jullit piir. loola ma mooy li am solo, waaye ruggi tubay amul benn njëriñ. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne fa inna isbaan al izaari min al maxila, koo fekk muy ruggi tubayam rek boole ko ci ñu rëy ñi, te xam ne ngand la moo nekk ci xelam, te du la tax a ngand nag, ni nga toll rek ngay toll. wala si yastari, yaa ngi dégg de bi yaminihi kasaban, maanaam koo xam ne buy jënd wala muy jaay dana ngëñ loo xam ne dara du ca dëgg. loola lépp nga bàyyi ko xel. ak dem ba nekk mag di mooy yàlla, mu ne loola it dafay waral ëllëg yowmal qiyaam yàlla du la xool. wal malikul kazzab, ak buur boo xam ne dafay nax peuplem, du leen wax dëgg. wal faqirul mustakbiru, ak ku amul dara ta foo ko fekk mu ngi ngandulu. wal aquli walidayhi, ak dëngee ñaari waajur, képp kuy dëngee ñaari waajuram ëllëg yowmal qiyaam loola moom moo ko fay dal. wal mar'atul mutashabihatu bi rijal, ak jigéen goo xam ne mi ngi nuru lu góor, wala góor goo xam ne mi ngi nuru lu jigéen. yëpp waxoon naa la ko. ak itam ëllëg yowmal qiyaam mu ne ki nga xam ne zul wajhayni la, moom itam bu ëllëgee yowmal qiyaam yàlla du ko xool. wa zul wajhayni yakunu lahu lisaanaani min naari min an naari yowmal qiyaama. ki nga xam ne ñaari kanam la yor fii ci àdduna, ñaari kanam nag bëri na lool. ni ngay mel ci kanam nit ki bam jàpp ne da nga koo bëgg, ak boo ko wanee gannaaw la ngay wax ca moom, yooyu yëpp baaxut. yàlla wax na ko ci alquran, laa ilaha haula wala ilaha haula, bokkoo fii bokkoo faa. su ko defee nag ngay matt di ruudu rek, wala nga neex sedd comme niñ koy waxee. nit ki doo ko trompé ci sa melokaan. li nga koy wax na fekk moo nekk ci yow, li nga koy wan na fekk moo nekk ci yow. waaye booy jëflanteeg nit ki wan na ko dama laa bëgg, sooy wax ak moom wan na ko dama laa bëgg, te bu la wanee gannaaw boo amee paaka jam ko. loolu lépp baaxut. moo tax waxkat ba ne moom yàgg nañ koo jam paaka ci gannaawam garawut, waaye bés ba mu gëstoo ba gis ka ko jam loolaa ko jaaxal. waaw xam nga léeg-léeg nga dégg ay wax, am na wax yoo xam ne boo ko déggee du la sax déranger, ndax damay faral di wax ne wax buñ mën a teg ci sa kaw yow te nga xam yow yaay kan rek garawut, na sa conscience tranquille rek. waaw am na sama benn nijaay ndeysaan bu maan ma maire tribunal mooy sa conscience. nit bu sa conscience tranquille rek yow mën ngaa juger sa bopp. waaye danañ wax lii, danañ foog lii, maanaam waxi nit ñi tere laa nelaw ba tax nga changé sa doxin, wala mu tere laa xappi comme niñ koy waxee, nga dem ba jël stress def ko ci sa bopp, stressé wu ba koo romb mu ne la loola dal. lu ko fi jar? lépp luñ la mën a waxal te yow nga xam yaay kan rek, sa conscience tranquille rek, amul benn problème. su boobaa yow di nga nekk ci jàmm.
waaye nax nit ñi ci sa melokaan wala nga nax nit ñi ci sa làmmiñ mel nii fii mel neneen boo demee feneen mel neneen loolu baaxul kon nit mun ta xaritoo ñépp il faut nga dëggu am noo mel am ñun la xamee su ko defee nag ñi ci des nga mën a maslaa ak ñoom koo mun ta jariñ nga fexe ba bu ko lor su fekkee dalaa lor boo ko mënee muñ nga muñ ko soo ko mënul muñ nga fayu kem lam la lor lii mooy lislaam waaye ak naa féq mel fii nii boo demee feneen mel fa neneen ñële jàpp na ñoom nga ànd ak ñii jàpp na ñoom nga ànd ak ko defee ngay toxal seeni wax rek di jaxase seeni mbir muy gën a métti yooyu yëpp ab jullit du ko def bu ëllëgee yowmal qiyaam yaa ngi dégg yàlla du la xool te itam ñaari làmmiñ la yàlla di monteel ci biir safara ñi di la ko mbugalee lii lu wér la ci hadis yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko kon deuxième catégorie baa ngi noonu ñetteel bi nag mooy al atqiya wa amma al atqiyaawu fa innahum laa yaxzunuhum al fasahu al akbar ñi nga xam ne dañoo ragaloon yàlla ndeysaan gëmoon yàlla daan jaamu yàlla du ñu lor kenn ci seen làmmiñ du ñu rambaaj du ñu jëw du ñu jaxase du ñu sàcc du ñu wax lu doowu dëgg lépp lu neex yàlla ca lañ nekk lépp loo xam ne ni yàlla tere na ko bàyyi nañ ko mu ne ñooñu ëllëg yowmal xiyaam du ñu tiit du ñu jàq luñ jàq rëye di bëri yowmal xiyaam ñoom duñ ca bokk yàlla ñu ci yàlla boole mu ne yemuñu ca wa tatalaqaahumul malaa'ika bil busra ñi dajeeg malaaka yi di leen bégal naa leen absiru bég leen fa inna lakumul janna yéen aljanna ngeen jëm ñee nga jëm mahwa ñee nga jëm daaru salaam ñii jëm daaru naim ñii jëm jannatul firdawsi kenn ku nekk rek fasa yu baax tollu nga dugg fa ma ne nañ dugg rek aljanna moom fuñ dugg baax na ëllëg yawmal qiyaam daal ku mucc safara rek jëlam waaye nag yonentu mu ne ba ngeen di ñaan yàlla dee leen ñaan yàlla firdawsi ndax moo gën a kawe ci aljanna te moo ci gën a neex loolu nag nit am na droit ñaan ko waaye nag del jëf bu ëllëgee yàlla mën laa yërëm nga texe kon dajeeg malaaka yi ëllëg ñu di leen bégal wa yusilluhumullahu fi zillihi bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla kere leen ci keram ga nga xam ne ker amul lu dul keram googa ñu bokk ca ndax hadis bi wax naan am na juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana leen keral ñoom ci la ñu bokk allazina yusilluhumullahu fi zillihi wallazina yanfusuuna ala ixwanihim wa yusiruuna alayhim wa yuinuunahum yanfusu llahu anhum yawma alqiyama ñi nga xam ne dañ daan xettali seeni mbokk di leen jox loo xam ne sax ñoom soxla nañ ko mu xam ne yaa ko gën a soxla mu xañ boppam jox la ko waaye ba mu la koy jox sax moom soxla na ko waaye comme que mbokkam nga soxla nga ko rek bàyyi na la ko nga nekk ci xat-xat mu génn la ci nga nekk ci jafe-jafe mu génn la ci nga am aajo mu fajal la ko mu ne ëllëg yawmal qiyaam ñooñu yàlla dana leen teggil xat-xat yàlla dana leen teggil jafe-jafe yàlla dana leen teggil benn soxla buñ fay am lu dul dana faju yaa ngi dégg de wa man xaafa allaha fi dunya aminahu yawmal qiyaama képp koo xam ne ragal nga yàlla fii ci àdduna bu ëllëgee yawmal qiyaam yàlla dana la may kóolute may la sécurité wa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mahwa kon loolu yaakaar naa lu mat a bàyyi xel la kon ñetti catégorie yaa ngi ñii dañuy dekk rek jàq nekk ci toroxtaange nekk ci perte ñii buñ dekkee dana leen mbugal kem seen bàkkaar ya ñii buñ dekkee ñoom dara du leen laal lu dul texe lu dul bégte jëm aljanna yàlla ñu ci yàlla boole kon bu loolu xasee am nag li yàlla di def mooy fay jaam ñi kenn ku nekk la mu defoon loolu nag la ñuy wax isaab nag buñ ko waxee mooy régler nit ki léeg-léeg sax ndeysaan nga dégg ko fii ci suñ àdduna bi xoolal ma carnet bi waaw dem ci borom bitig bi ne ko xoolal ma carnet bi wala ak leneen lu mën a doon rek ngay liggéey ñu lay pointé bu weer dee ñu xool carnet bi am nga fi temps de jour am nga fi nangam wala jëloon nga fi nangam ak nangam am nga nangam ëllëg yow man xiyam noonu rek la jëf yépp la ñuy sippi xool carnet bi ndeysaan xool carnet jëf yi moytul ñu xool carnet ba fekk fa téeméeri paas yoo xam ne yépp jëw la fekk fa téeméeri paas yoo xam ne yépp jambaaj la fekk fa téeméeri paas yoo xam ne lépp dog ak mbokk la su boobaa fan nga jëm waaye góorgóorlul ba bu ñu ubbee kaye ba fekk fa paas yoo xam ne maandoo fa nekk
fekk fa paas yoo xam ne ragal yàlla fa nekk, fekk fa paas yoo xam ne julli yi dut jeex la ak wóor yi dut jeex ak dimbale doomu aadama yi dut jeex, su boobaa day da nga bég mbég boo xam ne doo xam fan nga jëm ak moom. kon nag na kenn ku nekk ci ñun fàttaliku bés boobu ñu lay taxawal wala rek le say jëf. wal jazaau wa an yuwaqifa al abdu bayna yaday illahi taala wa tuarradu alayhi ahmaluhu xayraha wa sarraha wa yuxaasabu wa yujazi alayha. mu ne isaab ak war a fay daal du dara lu du taxawal jaam bi ci kanam yàlla. buñ ko taxawalee ci kanam borom bi subhanahu wa taala nag gaaral ko mboolem ay jëfam, la ca baax ak la ca bon ñu war ko koo régler, war ko koo fay. léegi nag kon ña ñuy régler ay xaaj lañ. ka ca njëkk mooy ab jullit, fa amman muminu yaxuzu kitaabahu bi yaminihi. képp koo xam ne ab jullit la woon bi maanal kalima li baatab jullit di tekki, mu nekkee ko woon fii ci àdduna di jëf-jëfi jullit, mu ne danañ ko joxe téeréem wàllu ndeyjooram. kooku nag loola dafay wane ne day texe, ndax ñi texe ñooy jëlee seeni téere seeni ndeyjoor, mu wane ne yow sa téere bi li ci nekk lépp lu baax la. wal kaafiru nag taluwa yadduhu wa yaquzu kitaabuhu bi simaalihi min warai zahrihi. ki nga xam ne ab yéeféer la nag moom yaa ngi dégg wara zahrihi ca digg gannaawam la koy jëlee ak càmmooyam. kon borom bi subhanahu wa taala mu ne kuy jëf xoolal li ngay jëf, ndax kenn du jëf li la génn, kenn ku nekk la nga def yow la ñeel. man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaliha wa man jaa bi sayyi'atin fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun. est-ce que borom bi subhanahu wa taala mi ngi lay wax ak fii ci àdduna ëllëg réglé googu balaa nga faa ñëw ni lay réglé, bàyyil xel na ñaar dong la ñuy réglé ci yow. nga ñëw indi lu baax, yàlla nee na ci sama yërmaande danaa la ci yokkal fukk. benn bu baax boo def ma fulal la ko fukki yoon. képp ku sàggan ba indi fa benn bu bon wala say bon yu bëri, benn bu bon bu nekk ma fay la comme na nga ko defee woon, du ma ca yokk dara, ndax ëllëg yawmal qiyaam kenn du leen fa tooñ. kon nag ku dekki la nga ko fekk rek yaa ko def, soo asanaat yi bëree yaa ko def, bu sayyaat yi bëree yaa ko def. kon nag kenn ku nekk ci ñun fii ci àdduna ngay régler sa bopp fan nga bëgg a dem ëllëg. ku bëgg a texe jëfal jëfi ku bëgg a texe, ku bëgg a texee di nag yaa xam nekkal ci lu naqadi yàlla rek ba xëy dee ba xam kan nga koy def. fii ku baax sa bopp ku bon sa bopp, wax yi ñu wax ci àdduna yépp dara gënu cee wér lu waay def boppam. wax du ko gën a wér. benn waay ma son na ma ko wax, mu ne ma wax boobu ni mu wéree, ma ne ko li tax mu wér mooy yàllaa ko wax. yàlla moo ne man amila saalihan fa li nafsihi, ku def lu baax sa bopp, ku def lu bon sa bopp. moo tax wax gën ta wér wax jooju. moo tax loo fi baaxaloo kenn sa bopp nga baaxal. mbaax ga nag keneen mën na ci jariñu, waaye loo fi bonaloo kenn sa bopp nga bonal, donte mën naa am ñoo ca lor, waaye boo ëllëgee yawmal qiyaam nga xam ne li nga doon bon lépp sa bopp nga ko def. kon nag nañu natt suñ bopp, kenn ku nekk yàgg na xam sa bopp. balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqa maazira. borom bi subhanahu wa taala wax ne fa amma man utiya kitaabu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasiran. ëllëg yawmal qiyaam képp koo xam ne jot nga sa téere ci sa ndoxo ndeyjoor, dafay wane ne yow sag réglé dana yomb. mooy ñi yor passeport diplomate ëllëg yawmal qiyaam kenn du leen contrôler, ñëw leen rek ngeen dem. wa yanqalibu ila ahlihi masrura, boole wàññeeku nag jëm ci sa ñooñ ca biir aljanna ànd ak mbégte. waaye wa amma man utiya kitaabahu wara zahrihi fa sawfa yad'u zubura wa yasla sa'ira. maari dayem si yàlla ñu ci yàlla musal. ñi yàlla joxe seeni téere seen càmmooñ ci seen diggi gannaaw, ëllëg yawmal qiyaam yaa ngi dégg de xalef na leen a yedd, te itam dana njaar biir safala. borom bi subhanahu wa taala nii la ko nettalee ci alquran. su boobaa nag wa sa yusalu kullu insanin amma amaluhu fi dunya. borom bi subhanahu wa taala ne kenn ku nekk ci yéen la nga doon jëf danaa la laaj lu tax nga def ko. kenn ku nekk la nga doon def danaa la laaj lu tax nga def ko. ndax da ngaa jotutoon ci yonante yi, ndax alquran dañ cee jotutoon, ndax dañ laa waxutoon li ma xaraamal ak li ma daganal. nga nara miim yàlla ne déet def leen nag yonante yi ñëw leen. ñi taxaw yéen da laa yónni woon ci samay jaam fële ci àdduna, ndax li ma leen wax loo woon wax ngeen ko. ñu ne wax nañ ko. ñu ne waaw kon baax na, waaye yéen ndax ñi ma yónni woon da ngeen leen a gisut wala déet. kon bu boobaa fan la ñu jëm. borom bi ne fala nasalanna allazina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin fala naqussanna alayhim bi ilmin wa ma kunna ghaibin. yàlla borom bi ne du ma ca yem ma nettali leen kenn ku nekk la nga defoon, ndax la nga doon def maa ngi ko teewoon fàdduwuma woon. kon fan lañ jëm
su fekkente ne góorgóorlu woon ci la neex yàlla borom bi subhanahu wa taala. yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi wax ci hadis boo xam ne yaa ngi dégg boo demee ci Tirmisi yi da nga ko fa fekk. Tirmisi yi moo génn hadis bi mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne laa tazaalu qadama abdin yawma alqiyama atta yusal an umrihi fi ma afna wa an ilmihi fi ma faala bi wa an maalihi min ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa wa an jismihi fi ma abla. yi yëpp yàlla dana la ko laaj ëllëg te danga ko tontu yow mii dund yow nit ki yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa wax ne nee ne du dañ taxawaayu yowmal qiyaam ab jaam bu taxawee ca kanam boroomam du yëkkati jéegu séqi ko dem lu dul yàlla laaj na ko yii ma lay bëgg a wax. yàlla dana ko laaj dundam gi fan la ko jeexal yàlla jox la dund sa dund gi yëpp nga jeexal ko ci lu naqadi yàlla ëpp naa def dund gi yëpp nga jeexal ko ci lu naqadi yàlla. julli jot sa yoon nekku ci woor jot sa yoon nekku ci asaka nga man ko ne doo ko def mën a dem màkk defuloo ko lépp loo xam ne nii caaxaan la yaa nga ca. mas du la raw lamb du la raw da ngay xool koo xam ne bu ne bëree am na tey midi mën naa dem ca stade ba 22h du julli benn waxtu taw dara waralu ko lu du topp bànneexu bakkanam kooku fan la jëm ëllëg yawmal xiyaam. wala nga ne Barça Real ñooy football 90 minutes léeg-léeg mu def prolongation ak i série penalty nga toog di ko seetaan ba mu jeex waxtu julli jot sa yoon nekku ci. te boo demee ci jumaa ji suba bu imam bi di xutba bu xutba gi yàggee nga kaas xutba bu yàgg nga kaas xutba goo xam ne lu mu yàgg 10 minutes 15 minutes du ko romb nga kaas la julli gi daa yàgg. Barça Real 90 minutes léeg-léeg mu ëpp ko te doo ko yëg. man ngaa dem entraîné ji ñaari waxtu man ngaa dem garan place ñaari waxtu man ngaa nekk ci lu la neex lu ëpp ay waxtu te doo ko yëg garawut waaye julli moom bu waaji yàggalee nga ne dafa garaw non sujjóot mi dafa yàgg quoi rukoo mi dafa yàgg quoi buy xutba day guddal rek. wallahi bu ëllëgee yawmal qiyaam da nga xam ne yàlla ba mu lay bind fo taxutoon mu bind la caaxaan taxutoon mu bind la afa asibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fa ta'ala allahu malikul haqq. tahdid la loolu tahdid la ci balaaxa. afa asibtum annama xalaqnaakum abasan wa annakum ilayna la turja'un da ngeen a foog ne dama leen a bind rek pour seetaan mas da ngeen a foog ne dama leen a bind rek pour nekk ci stade ba di seetaan làmb da ngeen a foog ne dama leen a bind ngeen nekk di cakaay nekk ci lu leen neex walit ngeen jaamu ma yéen daal li ngeen jàpp mooy da ngeen a foog ne dama leen a bind pour fo baax na foo leen rek bés dana ñëw da ngeen xam ne loolu taxutoon ma bind leen. kon nag képp koo xam ne dajee nga ak yàlla ëllëg yawmal qiyaam yàlla dana la laaj sa dund gi ci lan nga ko jeexaloon war ngaa góorgóorlu ba ne ko ci gëm yàlla ci nangoo jaamu yàlla ak ci nangoo liggéey lépp lu ma warut nekkuma ci su boobaa yàlla la gën a xam lim lay laaj waaye bu ko regee da nga tontu dëgg ndax loo nar a wax lu doowu dëgg cër boo ko defoon dana ko wax. kon nag an umrihi fi ma afna wa an ilmihi fi ma faala bihi yow mi yàlla joxoon xam-xam yàlla dana la laaj sa xam-xam bi loo ci defoon ndax da nga ko doon wax nit ñi rek te jëfee woo ko ndax da nga daan digal nit ñi te doo jëf ndax da nga daan tere nit ñi te doo baax. kon yow mi nga xam ne yaa ngi jàng ba pare naan soxor baaxut te yaa gën a soxor ku yàlla bind yaa ngi waar nit ñi guddeeg bëccëg naan soxor baaxul jëw baaxul wax lu doowu dëgg baaxul lu ne nga ne baaxul te yooyu yëpp nga naan baaxul yaa leen ko dàq yow mi leen koy wax boo lëgee yowmal qiyaam boo dajeg yàlla da nga xam ne loolu taxutoon yàlla jox la xam-xam de xam-xam ku ko yàlla jox rek bëgg na nga baax kon xam-xam bu la juralul mbaax juralul la ragal yàlla amalul njariñ te du amal njariñ keneen ndax li ngay digle yaa ko war a njëkk a def li ngay tere yaa ko war a njëkk a baax lépp loo ne ñëw leen ñi def ko dañ laa war a gis ca kanam nga di ko def lépp loo ne nañ ko ba waruñu laa gis ca kanam nga di ko def waaye foo tollu naan soxor baaxul yonent bi nee ne alxasuudu laa yasuudu nangam ak nangam te sa biir xol yéenewuloo kenn lu baax nanguloo kenn li ko yàlla jox yaa ngi jàng alquran guddeeg bëccëg te yéenewuloo kenn lu baax foo fekk ñooñu rek yaa ngi dégg ne ëllëg yawmal qiyaam fi la ñu mujj ak yàlla. kon diine boo ko jàngee dafa war a jur ci yow laabiir dafa war a jur ci yow nooy dafa war a jur ci yow nga yéene nit ñi li nga yéene sa bopp waaye soxor ba maari day em si yàlla ñu ci yàlla musal boole ñu ci musal ñun ñëpp ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yàlla dana la laaj sa alal fan nga ko def gannaaw bam la laajee fan nga ko jëlee nga ne ko man day damaa yoroon sama atelier xëy di liggéey dagan na waaw góor
man na damaa yoroon sama place xëy di jaay mu ne waaw góor damaa doon bay damaa nappi woon damaa yoroon sama bureau di liggéey bu weer dee ñu fay ma musuma liggéey lu lewul lépp lu ma mas a liggéey rek lu dagan la lépp lu ma mas a lekk lu lew la waaw fan nga ko doon def dama doon dundal sama njaboot fexewoon naa ba tabax ci kër dugal leen ci yàlla na jërëjëf fexewoon naa ba bés bu jot ma jox leen ñu añ ñu reer ñu ndekki fexe naa ba ñuy sol yére fexe naa ba fay ci seeni jàng fexe naa ba tumurankewul loola da laa ci doon def doon naa ci dimbale samay mbokk doon naa ci dimbale ab miskin doon naa ci dimbale ab faqir man day déggoon naa jàkka ju ñuy tabax ma yëkkati def ca wala sax jàkka sangam ak jàkka sangam maa ko tabax fu ma mas a fekk ku soxla yëkkati naa sama alal jox ko kon yow fi nga jëlee baax na fi nga def neex na yàlla waaye fan nga jëlee alal dama doon tappale dama koo térian dama koo lijjanti yaa ngi dégg waxuloo yàlla dara lu leer fan nga ko def nga ne man kay ci bois de nii rek léeg-léeg ñu tuddee ma làmb léeg-léeg ñu tuddee ma sabar léeg-léeg ñu ndayale ma léeg-léeg ñu màggale ma jël alal jooju yëpp def ko ca yàlla na la kon nag sa alal jooja bay boo nga xam ne du la jural jàmm kon fexeel ba jëlee fu baax di def fu baax loolu mooy li am solo borom bi subhanahu wa taala dana la laaj yaa ngi dégg de sa yaram bi ci lan nga ko rappal ndeysaan aw yaram day rap innal jadidayni iza mastawlaya ala jadidin adniyahu lil bilad kon yaram wi lu mu dëgër dëgër ci lax la jëm lu mu rafet rafet ci ñaaw la jëm yaram woowu nag yàlla dana la laaj ba nga ca wéree ba nga ca amee doole ba nga ko talee ba nga ko manee ci lan nga ko jeexal su boobaa da nga gis waxambaane wu ne ko man day sama yaram wi ba muy dëgër ba may wér ba may am doole ci caaxaan rek laa ko jeexal ci football rek ci fontu rek ci ruggi tubay ci nekk ci lu ma neex rek ci laa ko jeexal yow mal xiyam kenn du fa fen ku fay wax rek dëgg ngay wax lu dul loolu rek yàlla dina kaste sa gémmin wax loo sa yaram wi mu wax al yawma naxtimu ala afwaihim wa